Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes. Selbé Ndom waa Pikini production dem nañ ca ñoom laaj ko mu yëkkati ay kàddu nee na daf may tontu parce que nag ngir lépp daal dee leer balaa ñu cee wax dara dama bëgg ngeen déglu vidéo bi Selbé Ndom kàddu ya nga xam ni yëkkati na ko daal di ma koy tontoo ak journaliste ba question ba nga xam ni moom la ko laaj déglu leen je vous en prie élément. Sa Ndiogou xas na la xas yu metti de. Sa Ndiogou man waxuma Sa Ndiogou Kouthia Show la ñu wax Kouthia Show. micro bi ñëwul de ñu ngi seen micro bi. ñun waxuñu Sa Ndiogou de. Sa Ndiogou Kouthia Show mooy def buzz ñun Kouthia la ñu wax Kouthia la ñu seetaan Kouthia mooy jël téléphone am woo ñu nañu Selbé Ndangam Kouthia mooy def marinière bu baax def xay. jërëjëf Alaaji Modou Diouf mu mel ni journaliste bi nee na ko ndax déglu nga Sa Ndiogou xas yim la xas muy wax ju ñaaw parce que xasuma Selbé dama ko wax dëgg wax nit ki dëgg ak xas du benn boo demee di poser question waxal la nit ko wax Selbé daf fee wax lu amul waxati fi lu amul ñu fàttali ko ne ko noppil kon dama ko wax dëgg waaye xasuma ko nee na Kouthia lay seetaan Selbé répondre question bi dafa def diviser pour mieux régner maanaam dafa bëgg indi tendance entre man ak Kouthia ci daw question buñ ko laaj amut lu mu tontu muy làqatu ci jaxase ay nit man ak Kouthia ay concurrent lañ te lu ñu nangu la mu ne ca fenn ma ne fii muy liggéey may liggéey te féete naag Kouthia mais boo seetee la mu wax Kouthia sax xas la parce que nee na Kouthia day def tagalam gu baax sol ndoketam bu baax ci góor guy comédie loolu xas la defe naa ni Selbé bàyyil alxuraan jeeg Sëriñ Tuubaa mi ngay mbubboo Sëriñ Tuubaa woote wut kuy gisaane alxuraan araamal na ko mes chers compatriotes jërë ngeen jëf